juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi Fama Koundoul ñu gën ko xam ci Mama Koundoul moom nag mujjee na feeñ ginnaaw bi mu réere woon waaye nag xale ba mu ëmboon nag ñi di defkatu ñaawteef yi ko téye woon dañ kaa mujjee yóbbu. leneen ci ay ponk gaal ga bàyyeekoon fële ca Fass Boye mujj nañ ko gis fële ca diwaan bu Cap Vert waaye li ci yéeme rek ci téeméer ak benn doomu aadama yooyu mu defoon lu toll ci ñeent fukki kese lañ fa jot a sauvé fële ca diwaan bu Cap Vert. kuréel gi ngànk ay taskatu xibaar di SYNPICS daal dinañu ñaawlu bu baax a baax teg loxo gañu teg loxo kenn ca ñoom di Abdou Khadre Sakho bu Sénégal ñoom nag bu ñu sukkandikoo ci Maguette Ndong di secrétaire général ba mu ngi sàkku ngir ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee. doomu sénégalais ya nekk ca diwaan bu Niger jamono ji nag ci njàqare la ñu nekk ñenn ñi sax di daw di wutal diwaan bu Benin di xool naka la ñuy def bu mën a ñibbisiwaat fii ci diwaan bu Sénégal ña fa desagu moom bëgg nañoo amal rek ni ki ëllëg ab rassemblement fële ca buntu ambassade bu Sénégal ba nekk ca diwaan bu Niamey mbokk yi li lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy doore ak wàllu mbëkk mi nga xamante nag mu ngi wéy di lëmbe ci Sénégal ginnaaw gaal gi bàyyee ko woon fële ca Fass Boye yeb lu toll ci téeméer ak benn doomu aadama gaal googu nag mujjee nañ ko gis fële ca diwaan bu Cap Vert waaye nag li ci yéeme ci yooyu lee téeméer ak benn doomu aadama lu yees ñeent fukki doomu aadama kese lañ ci daal di sauvé ñeneen ñi si des nag jamono ji kenn tegagu leen ay gët bu ñu sukkandikoo ci autorité ya nekk ca diwaan bu Cap Vert yaatali ak Modou Diouf. mbëkk mi moom mu ngi woy di def ay jéye ci boobule moom ndaw ñi mel ni ñu pare temb ngir daal di dem fële ca Europe démb ab benn pirogue lañ daal di wàllu fële ca côte yu Cap Vert boobule pirogue ñi ko daal di gis sax ñoo di navire bu pêche espagnol fële ca bët ganaaru île bu Sall te mu nekk ca Cap Vert bu ñu sukkandikoo ci police nationale boobule île ñaari nit ñi moom dañ leen a daal di rawale ci saasi foofule ca hôpital waaye juróom-ñaari nit ñi ñàkk seen bakkan ñoom dañ leen daal di yóbbu ca morgue bale ñoom ñu ngi tollu woon ci fanweer ak juróom-ñaari rescapé sénégalais ak benn Bissau guinéen ci ab pàttali boobule embarcation mu ngi amoon gannaaw bi nga xamante ni gaal googule yoroon na lu toll ci téeméer ak kenn ci ay nit ñu mën ci nemmeeku juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent sénégalais ak ñaari Bissau guinéen ñoom ñooñu le ñoo ngi daal di woon jógee fële ca zone bu pêche bu Fass Boye nekk ca région bu Thiès ngir daal di dem foofu ca Espagne 10 juillet bi la jàll bu ñu sukkandikoo ci ay seede yu tukkee ci kenn ci yooyu les rescapé boobule jëyee sax daal di nañ ko confirmer ñi ko amal ñoo di autorité sénégalais yi jaarale ko ci ab communiqué bu directrice des sénégalais de l'extérieur moom directrice boobule di Annick Seck Ndiaye ci boobule communiqué moo ngi daal di fàttali ne yooyu les rescapés moom dinañ daal di amal ab assistance médicale jëmale ko ci ñoom te ñi koy def ñoo di autorité cap-verdienne yile waaye moo ngi ci fàttali tamit ne disposition yépp dinañ ko daal di jël ngir daal di rapatrier yooyu les rescapés fii ci Sénégal. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi Fama Koundoul ñu gën ko xam ci Mama Koundoul moom nag ay famem daju nañ ñoo xam ne rek mujjee nañ ko gis fële ca diwaan bu Castor ci ginnaaw si nag dañ ko yóbbu ca police bu nekk ca Wakhinane Nimzatt ngir rek ñu amal ci ab l'enquête moom mi la nag doomam jëm ëmboon nag dañ ko daal di yóbbu ñi ko yóbbu nag mooy defkatu ñaawteef yi nga xamante nag ñoo ko kidnappé woon ci fàttali moom mi la nag di Fama Koundoul dafa wonoon lor rek ba toll ci juróom-ñeenti weer ginnaaw bi nga xamante nag mu ngi doxantu niki barki démb ci altine bi la ko ay mbokkam gëj a gis ba niki tey la mujjee feeñ moom mi la nag borom këram mu ngi sa diwaan bu Espagne jamono ji ñuy wax ak yéen. xibaar takk der yi moom jot nañoo teg loxo kenn ka nga xamante nag moom la ñu njort ne moo jiite woon ñaawteef ya amoon ca daara ju kawe jooju di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru benn fan ci weeru juin bi ñu génn ci jàppante yi fi amoon ginnaaw bi ñu daanee Ousmane Sonko ñaari ati kaso ca procès Sweet Beauté moom mi la nag mu ngi wuyoo ci turu MT di ab étudiant ca master 2 ca département bu géographie ay atam toll ci fanweer mu dëkk fële ca Caaroy moom mi la nag bi mu jàkkool ak enquêteurs yi rek dafa daal di weddi tuuma yu ñu teg ci ndoddam waaye nag biñ ko wanee rek boppam ca vidéo surveillance yi ñu jële woon rek ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dafa daal di rek noppi ci saase moom MT nag bokk na ci liñ koy toppee association de malfaiteurs maanaam booloo di def ay ñaawteef ànd ci ak benn entreprise terroriste ak taal ay mbir si sag coobare ak yàq alal ja nga xamante nag ñëpp ko bokk ak yeneen yu ni mel moom mi la nag ñam àndaloon ca boobu leen jëfu ñaawteef bi ñu yëgee ne rek teg nañ ko loxo dañoo daal di daw wàqet ci saase ba jamono ji kenn tegagu leen gët.
SYNPICS di ak kuréel gu ngànk ay taskatu xibaar yu nekk fii ci diwaan bu Sénégal ñoom naka daje nañu ñaawlu bu baax a baax teg loxo gi ñu teg loxo kenn ci ñoom di Abdou Khadre Sakho di taskatu xibaar fële ca Sénégal ñoom ñi leen di sàkku ñu bàyyi ko lu mu gën a gaawee bu ñu sukkandikoo ci Maguette Ndong di secrétaire général ca boobulee kuréel moom mi la nag mu ngi xam ne Abdou Khadre Sakho defut lenn lu wax ay kaddu ya nga xamante ne keneen moo ko daal di yëkkati te kooku kenn tegu ko loxo Maguette Ndong ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ibrahima Mansali. waaw teg loxo bi ñun dañ koy naxalu ndaxte booy xool li ñu koy reproché en tout cas li ñu wax ne moom moo ko def daanaka du moom moo ko def moom dafa fekk koo xam ne dafa jël ay wax yoo xam ne wax na ko ci beneen site moom mu jël ko en tout cas traité ko waaw ki ko wax nag ñëpp xam nañ ne diw la mooy Ibrahima Sall bi nga xam ne moo yor ASFED te kooku boobu ba léegi tamit kenn en tout cas tiital ko ci dara mi ngi nekk di doxam en tout cas di def li mu bëgg mais ki nga xam ne moom journaliste bi moom lañ jël téye ko et puis peut-être sax mën nañ ko emprisonné loolu nag ñun dañ koy naxoon en tant que SYNPICS moo tax bi loolu amee def nañ communiqué bu nga xam ne vraiment ñëpp gis nañ ko mais aussi tamit tutal nañ ko benn avocat bu nga xam ne moo koy jàppale di ko taxaw ci li nga xam ne mooy wàllu tribunal waaye au-delà de ça ñun dañuy wax ne li nga xam ne mooy journal chaque fois bu dara amee nga xam ne war a dem yoon ki nga xam ne mooy le directeur de publication moo war a uy ji waaye tey loolu yëpp dañ ko tegee fële jël journaliste bi nga xam ne daana ko benn employé la ñu jël ko daal ko ne en tout cas téye ko ci loxo yoon te xamuñ sax fii ak suba nan lay demee ci côté ñun nag yaakaar nañ ne fi mu nekk Sakho war nañ ko mën a bàyyi war na mën a ñibbi këram et puis retrouver li nga xam ne mooy liggéeyam waaw loolu moom dañ koy ñaan te di wax ne journaliste yi fi mu nekk boobu ba léegi dana ko def na ay at ñaari at yi yëpp daanu ko presse sénégalaise en tout cas la ñuy dund ay moment yu métti yoo xam ne vraiment ay arrestation la ay garde à vue ay emprisonnement yoo xam ne vraiment kenn mënut koo compter ndax te bëri na lool moo tax ñu yaakaar ne fi mu ne tey jii état bi war na mën a xoolaat boppam épargne ñi nga xam ne ñooy les professionnels des médias ñu bàyyi la ñu def seen liggéey parce que aussi journal yi nga xam ñoo nekk di def seen liggéey dañu baax trop ci li nga xam ne mooy démocratie Sénégal bu ñu ko demee ba naan réewu démocratie la presse bi daf ci am lu rëy loo xam ne def na ko ci te yaakaar ne loolu nag kenn war ko nasaxal mais dañ ko war a dëgëral et puis gën ko may doole. waaw mën nañoo wax ne communiqué bi ñu def noonu ak soutien bi ñu ko defal utal ko benn avocat dafa nekk benn pàcc rek ci li nga xam ne moom lañ bëgg a def incha allah li nga xam ne dañ ko mën a def ne incha allah ñu ngi ci waxtaan te bu jotee ni danañ ko partage ak Sénégal yëpp waaye li nga xam ne moom lañ bëgg tey jii mooy balaa loolu yëpp di am mooy ñu mën a libéré ci nga xam ne suñu naataango muy Sakho parce que daanaka li ñu koy reproché yëpp mën nañu wax ne ñi ko def ñu ngi toog seen kër en tout cas ñu ngi vaquer à leur occupation te moom nag ñu ngi ko téye te loolu moom vraiment jaaduwul te bëgg nañu lool fi mu nekk état bi en tout cas tekki tànkam. xalifu bu faydu Tijaaniya Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass daal dina àddu ca xew-xew ba am ca diwaan bu Niger moom mi la nag daal dina xam ne nag naka la ñuy def ba laal ay waxtaan ba jàmm mën a dellusiwaat ca diwaan bu Niger moo gën lépp lu ñu mën a def moom mi la nag daal dina xam ne jot nañ ko jokk rek ngir mu dox tànki jàmm ca diwaan bu Niger waaye boobule mbir mu ngi ci xalaat bu baax a baax moom kilifa diine bi nag mu ngi woo africain yi ngir ñu jëlal seen bopp seen ëllëgu bopp bañ see dugal ak ñeneen. ci jooju jamono muy yëkkati yooyu les kaddu doomu sénégalais yi nekk ca diwaan bu Niger nag ci ak njàqare la ñu nekk ginnaaw bi ñu yëgee ne rek seen réew di Sénégal dafa fas yéene yónnee rek ay soldats ngir mu amal intervention armée foofule ca diwaan bu Niger comme ni ko waa CEDEAO sàkko ngir ordre constitutionnel dem dellusiwaat ca boobule réew ñenn ñi sax di ay doomu sénégalais ñu ngi tàmbalee daw boobule dëkk ngir wutali diwaan bu Benin ngir naka la ñuy def ba mën a dellusiwaat fii ci réew bu Sénégal ñenn ña fa des tobbootu ci kuréel gi ngànk doomu sénégalais yi dund ca diwaan bu Niger ñoom naka xamal na ne dina amal benn taxawaayu ñaxtu niki ëllëg ci alxames ji ca buntu ambassade bu Sénégal nekk ca diwaan bu Niamey. fële ca diwaan bu Sédhiou amaloon nañ fa final première édition bu super coupe ñu dippee woon ko kile di Souleymane Ndiaye di directeur général bu SAP ca boobu leen ndaje nag moom mi la daal dina si prox ndoolu rek ngir daal di sensibiliser ndaw ñi ci wàllum mbëkk mi nga xamante nag ay gàllankoor kese la ëpp ñu teewlu ko ci micro Mame Ndiaye. maire de Sédhiou muy Abdoulaye Diop ak le ministre Anet Seck nga xam ne moom mooy président conseil départemental n'est-ce pas ñoom ñëpp ak autorités yu fi nekk yëpp nga xam ne ñu gën a jàppale ndaw ñi créer ay projet yu nga xam ne day générer ay revenus pour ndaw ñi loolu dina permettre ndaw ñi des ci dëkk bi liggéey fi
parce que ñu si bëri luñ yaakaar Europe neexatul. Européens yi si seen bopp. ñoom dañu am jafe-jafe pour am fa liggéey. ñu si bëri dañu daw si vers l'Afrique. donc ñun ñu daan nar fi jógee dem foofu également da ngay dem si ay jafe-jafe. moo tax wax dëgg yàlla ñun nguur gi ñun la dénk lépp luy aménagement touristique te lépp lu nga xam ne mën nañ ko def pour que mu créer ay emploi wax dëgg yàlla dinañ ko def pour le bénéfice vraiment de la population incha allah rabbi. infrastructure sportive yi ñëpp gis neen stade bu nga xam ne tabax bi tàmbali neen ko pareegul nag wax dëgg yàlla bu ma fi ñëwee si finalu ligue régionale bi loolu rek waxoon naa ñu ngi ñaan nguur gi ñu yeggali tabax bi. te xam nañ ne président de la république son excellence Macky Sall wax dëgg yàlla lépp lu mës a diggee def na ko ñëpp gis ne nu mu changé xar-xam na mu Sédhiou moom bu mu doonee président wax dëgg yàlla lu mu fi def en termes d' infrastructure dans la région amul beneen président bu nga xam ne def na ko dans le passé. donc kooku ku mel noonu ak hôpital bu ñu defal fii de niveau 3 ak yeneen pont de Marsassoum bi wax dëgg yàlla ak yeneen infrastructure kon stade bi loolu lu ndaw la par rapport ak projet yooyu. waaw xam nañ ne incha allahu rabi na ko yeggali te man personnellement dinaa ko rendre compte dinaa ko yeggale yóbbalu waa Sédhiou mais également nañ ko wax également le ministre en charge des sports nga xam ne moom mooy premier ministre. ginnaaw xibaaru biir réew yi dañuy daw rek wutali xibaaru biti réew la fa gën a fës niki tey ci àllarba ji ki ñu ko jàngatal Astou Balde ñu teewlu ko. sa réewum Mali rebelle yu bokkoon sa mouvement bii di Azawad te bokkoon ci signature accord de paix bu amoon 2015 ñoo mer ba futtu ginnaaw bu ñu gisee ñëwut armée Mali bi ak soldat russe bu groupe Wagner sa camp bu ñuy dippee ber sa Tombouctou dimanche bii weesu te nekkoon it tamit demub kuréel gii di MINUSMA sa rebelle yooyee bokk ci coordination bi d'accorduñu ci contrôle bi nga xamante ne armée Mali ba nga koy def ci ñenn ci ay camp yu ñu occupé woon depuis jéye bi bu mu amee ba tey te ñoom rebelle yooyu ñoo ngi tëkku rek waa MINUSMA ci yile doxalin te di yëgal rek ni que ak lépp lu mën a xew responsabilité bi kuréel gii di MINUSMA moo koy yenu waaye Nations Unies lu ñu xamle rek mooy ñu respecté tëralinu accord de paix yi ngir ñu mën a nekk ci jàmm ñu respecté tëralinu accord de paix yi ngir ñu mën a nekk ci jàmm. coup d'état bi bu mu amee ba tey communauté internationale bi teggiwul ay gëtam ci réewum Niger donte ñoo ngi ci ay négociations waaye réew yu bokk ci conseil paix et de sécurité bu union africaine mënuñu génne ab bataaxal buy fësal ëllëgu Niger waaye lu membre diplomate africain yi wax rek mooy dëkku Afrique centrale yi ak yu Afrique du Nord ànduñu ci attaque bu CEDEAO bëgg a def Niger pays d'Afrique centrale yi banque seen baaraam rek lañu def ci lu soxal attaqué Niger mu nekk am mbir bu jaaxal ñooñu CEDEAO ci ñàkk déggoo ak conseil paix et sécurité bu union africaine. sa réewum Niger ba tey nemmeeku nañ fa ñaari attaque jihadiste niki démb 15 août suñu sukkandikoo wee ci ministre de la défense de la zone fukk ak juróom-ñaari nit ñàkk nañ fa seen bakkan ci attaque yooyee te ñaari fukki nit am nañ fa ay gaañu-gaañu yu metti sa zone frontalier diggante Niger Burkina Faso ak bu Mali mu nekk juróom-ñetteelu ko attaque bu am ginnaaw foqorti lenge bu militaire yi def président Mohamed Bazoum askan wu fay yeewoo am ci tànge ci lu soxal seenu kaaraange. Premier tour préliminaire coupe de la CAF Casa Sport di tàmbali tournoi bile équipe Fagno bu Casamance bi fas yéene représenté Sénégal ci ndaje bile match aller yi nag war ko tàmbali fukki fan ak juróom-ñeent ak ñaar fukki fan ci août 2023 match retour tam ñu war ko amal ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci août 2023 bu ñu sukkandikoo ci président Casa Sport di Seydou Sané match aller retour budget bi mu ngi toll ci ñaar fukki million ci suñu koppar. Casa Sport war a daje dimanche bile ak étoile filante bu 17h jotee fale ca stade Lat Dior bu Thiès. ñu wax ci mercato gaynde yi ak demuk Abdou Diallo fale ca Qatar moom mi lee daal dina xaatim ab contrat bu toll ci 4 at mu fukki million ak juróom euro. wàllu basket ak tournoi
olympique Paris 2024 Mali daal di am ndam ci kaw Nigéria ci score bu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci benn fukk ak juróom-ñett ñaareelu défaite bu Nigéria am loolu moo waral nag ñu daal di ko éliminer ci tournoi bile. ci alxames bile Sénégal dina laale ak Mali jëm ci 3e journée tournoi boobule ku am ndam dina nekk première ci tournoi A boobule. lu jëm ci barrage Ligue des champions ñii di waa Olympique de Marseille bu Iliman Ndiaye moom ab mbetteel lañu am gannaaw bañ leen éliminé ci 3e tour préliminaire. seen ndaje bi doxoon seen diggante ak Panathinaikos ñoom ñile ci tir au but lañ leen daal di dóoree loolu moo waral Olympique de Marseille du bokk ci Ligue des champions bi ñu dëgmal. Maccabi Haïfa bu Pape Abdoulaye Seck moom dañoo qualifié li jëm ci barrage bu Ligue des champions. club israélien arabe de football daal dina am ndam ci kaw champion slovaque ci 3-1 ci talaata bile. loolu waral nag ñu daal di accéder ci phase groupe Ligue des champions bu UEFA bii ñu dëgmal. ñu dem ci Angleterre Manchester City daal di amoon défaite ci digganteem ak waa Community Shield waaye itam amoon ndam ci Ligue des champions bii ñu génn tey jii nag mu war a daje ak waa Séville bu ex joueur Pape Gueye ci àllarba bile. milieu terrain Citizen yi nga xamante ne ni moo nekk Kevin De Bruyne moom nag dafa daal di forfait ci match bile. ñu daal di ko jeexalee ak coupe du monde féminin Angleterre mu daal di am ndam ci kaw Australie ci score bu toll ci 3-1. Angleterre dina daal di daje ak Espagne mu nekk finale dimanche prochain. ci boobu lay élément sax la ñuy jaarandi daal di ndar képp xibaaru mbarax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi.